mooy Muhammad lil aalamiina jëm ci mbindeef yëpp hudan muy jëm jub wa rahmatan te yërmande isma daaba wéye jësul ak dëgër te mooy ñeent fukki at raasa yéen ñaata la lu juróom ñaar jiim ñett la ma la fanweer muy ñeent fukki at te jësul laamit ak dëgër bi la wahami kañ nag min baadi taa-in wa laamin summa sit ashurin raa gént na moom Muhammad kan fi laaxi subhi mu deme ne ka xar-xaru suba lam yahimi te gën a mucca min baadi taa-in ca gannaaw juróom-ñeent wa laamin ak fanweer summa sit ashurin bi ma amee fanweeri at moom Muhammad ak juróom benni at ak juróom benni weer ñeenti weer tee ko mat ñeent fukk ci la commencé di gént bu xëyee gént gu ma gént mu mel ni xar-xaru suba kañ nag fi yawmi lisnayn fi yawmi lisnayn fi shahril mu'azami in yadrawiza badara isruna min umami ala nabi wa alayhim ajmaina salama rabbina daiman yawmi lisnayn ci bés ba altine fi chéri ci weer wa al muazim ba di ba ñu màggal te may weeru koor ismada ba wéyee li ibrahim isio ñaar fukk bi ci at hudan bu faalul ma jaaqatu masara siwa tuxan buxan bukan hudan sura hudan bu faalul ma jaaqatu masara siwa tuxan buxan bukan hudan sura وكان بدءا على حب الخلائق إلى أن جاء في الغار روح القدس لم يرى على النبي وعليهم أجمعين سلام ربنا دائما يكون محمد على حب الخلوة ci sopp wéet ba an ci yéega niyel benn ila an jaa ba dikk ruuxul qudsi ruuxuk sell ga lam yenemi te nelewuma fi gaari Hiraa qaala akramata rahmanu bi rahmatin lama rasul sallallahu alayhi wa sallam inna lillahi mi'atu rahmatin wa innahu nazala minha waahida al-ardi fa xasamaha bayna xalqihi fa biha yataatafuuna wa biha yataraahamuuna wa uxraa 99 li nafsi yarhamu bi ibaadihi yawma al-qiyaama nee na yàlla téeméeri yërmande la wàcce jox nu ca benn rek juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent mu di lu ko ndege aljana yàlla yàlla boole ci ñoom ci benn yërmande bi kat ci lay yërëme mbindeef yëpp ak li mu leen di defal ak yëpp ak li mu jox Muhammad ak yëpp ci benn yërmande be juróom-ñeent fukk yëpp juróom-ñeent fukk yëpp juróom-ñeent yëpp nag ma ngi nekk ci aljana buñ dikkee foofee rek mu sotti na ko foofu ko defe naa bari leen nag kan fi laaxi subhi lam yahimi nee na waxaana alayhi salaatu wasalaam ngeen ndiiru gént gi nag chehru rabiul awwal la te mooy mawlidu alayhi salaatu wa salaam sumal wahyu ilay fi liaxada fi chehri ramadan chehru weer wa koor nag ci la yéegi ne yow fi nag ni lii kat léegi dutu gént wér na wa kaana alayhi salaam ida xalaa yasmau nidaan ya muhammad ya muhammad wa yara nuuran yaxadatan wa kaana yaxsha an yakuna alladi yunaadi taabian min aljinni kama yunaadi alkahanata dafa daan def rek ba mu amee ñeent fukki at nag ba yàlla yóndi ko
da ca gént ga ne ko la ko la jiitu danaa dégg naan yaa Muhammad yaa Muhammad mu tiit dafa ni jiba xërëm yi ñoo koy foye wala jinde yi aha ba mu wóoree nag ni du jinne di ko yàlla naa muusu Muusa jaal li wal xata nag xalwa nag tanxasimu ila salaasati aqsaamin xalwatun bil xalbi doona jawaarix wa xalwatun bil jawaarix doona xalbi wa xalwatun bil xalbi wal jawaarixi maan fa amal xalwatu bil xalbi doona jawaarixi fa binfiraadi qalbi bi rabbi doona man siwaahu fa infarada al qalbu li dikri saara saahibahu fi xalwatin wala yubaali ahuwa fi xalaayin aw malaayin wa amal xalwatu lati bil jawaarixi doona al qalbi fa binfiraadi shaxsi doona al xalqi wa ictizaalihi minhu wa irsaal al qalbi ilayhim fa haadihi laa tasixu lahu xalwatan wa amal xalwatu lati bil jawaarixi fama jalla wa infiraadu al qalbi bi rabbi wa ictizaal al jawaarixi an al xalq xalwa nag ñeent la benn nga wéet ci sa xol wali say cër wala say cër wéet wali sa xol wala sa xol ak sa cër yépp ànd wéet bu sa xol wéetee nag wali say cër fa min firaadi qalbi bi rabbi doona man si waaw boobu gisatoo kenn xamatoo kenn xalaatoo kenn ku dul yàlla rek naka waaja waliyo Amara ibn Bustaam dafa dugg xalwa ba génn ku mu romb rek ni ko allah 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 huwa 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 na nga foo jëm huwa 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 na nga def huwa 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 waaw luy huwa huwa xanaa allahoo mu ni fàdd daal di dee kooku xalwa boobu rek ñun jotewul ca suñu yoon nekku ca wala boo xam nag ni bu fekkee ne am nga booba xalwa nag dootoo faale kenn saaxibahu saara saaxibahu fi xalwatin wala yubaali ahuwa fi xalayin aw malayin moo xam mu ngi ci seet wet moo xam ci mbooloo wala fu mu manti doon dootu ko faale naaw nag ala arbaati anwaain ala kan fi xalaq nawmi nelaw nag ñeenti xeet la istisqa nawmul anbiyaay di tafakkuri fi maxluqaati lillahi wa nawmun ala janbil aymani wa nawmul ibaadi wal ulama wa nawmun ala janbil aysari wa nawmul atibaai wal muluk wa nawmun ala wajhi wa nawmul kuffar wa shayatin laanahumullah yéen ñeenti nag raa gént na mu nelaw nag ñeenti xaaj la jaaxaan benn nga jaaxaan mooy nelaw ñu yàlla yónni ñëpp di tafakkuri wa maxluqaatillahi taala ñoom bu ñu nelaw dañuy jaaxaan ngir xalam yàlla rek wala nga nelaw sa wàllu ndeyjoor kooku mooy nelaw jaamu yàlla yàgg fóore yi wala nga nelaw féete sa wàllu càmmoñ mooy nelaw docteur yeeg buuru yi wala nga këpp muy nelaw yéeféer yi yàlla musal ci loolu la wa fi xabari ma yurdi anna sallallahu alayhi wa sallam kaana ida xadarati salaatu xaraja ila shaabi makkata wa xaraja maahu ali ibn abi talib mustafiyan min abi talib min jamii amaamihi wa saa'iri xawmihi yusalli al-salawaati fi l-gaari fa ida amsaya rajaa fa makasa ma sha allah an yamkusa summa inna aba talib asara alayhima yowman wa huma yusalliyaani fa qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ya ibna axi ma hada diinu alladi araka atadayuni bi xala ay ammu hada diinu llahi wa diinu malaikati wa diinu rasulihi wa diinu abina alayhi salaatu wa salaam ski nee na nag sallallahu alayhi wa sallam ba ma nekkee xaaru Xiraa bu julli jotee dafay génn ci xunti jóge Makka ànd ak Ali ibn Abi Talib ñëw ci xaaru Xiraa di fa jaamu yàlla su ko defee nag Abi Talib nag di ko yër di yurndu gis muy sëgg ka sigg ak a jaamoo na muy jaamoo rek ba mu xëyee mu ni ko yow sama doom mbokk diine ji nga baaxawoo di ko jiine di ko baaxoo bu waxtoo jotee rek nga ànd ak àll yu ngeen di kottu kottu yollu yollu rek dugg ci xunt mi rek lu xew
mu ne ko alladi diin yabna axi ma hada diinu alladi araka tadinu bi xaala ay amu hada diinu llahi wa diinu malaikati wa diinu rasulihi wa diinu abina alayhi salaam kii kat diine yàlla ak diine malaaka yi ak diine yonent yi ak sama diine baay alayhi salaam moo tax yàlla ni ko an ittabi millata ibrahima hanifan an ittabi da nga topp millata ibrahima hanifan ay shariatahu waaw wa maanaa nag ittibaau nabi ittibaau fi l usuli wa aqaay tawxid booba nag tawxid rekk nag wa man yargabu nag an millati ibrahima ila man safiya nafsa ay diinahu wa shariatahu wa man yargabu du sib an millati ibrahima ci diine ibrahima ila man safiya daleka desena nafsahu raxiba bu yëlgatee fii xemmem la bu yëlgatee an ci beel la raxibtu sib naa fii ka ci yow an ka ci yow ak raxibtu xemmem naa fii ka ci yow wa man yargabu an millati ibrahima waaw millatu nag ak diine ak shariatu fal millatu wa diinu wa shariatu bi maanaam waaxid wal ahkaamu allati jaala allah li taabudu biha rek millatu ak diine ak sharia maanaam benn rek la wante nag leen teqale lan la fi min haysu imlaauha yuqaalu lahu millatun wa min haysu sharauha yuqaalu lahu shariatun wa min haysu tadayunu biha yuqaalu lahu diin ay inna diina inda allahi alislam buñ ko fitee tudd ko rek ci assemblée buñ defee décret bi ci assemblée te kenn appelé ko kooku mooy millatu su ñëwee watee nuñ ko tuddati watee loi bi ba commencé ko jëfandikoo kooku mooy sharia buñ ko appliqué mooy sharia bi ba ko commencé nag ñu jox la ko nga di ko jiyoo nag nga xam ne ngay baax julli suba tisbaar takkusaan timis géeya bu mel ay sëriñ yu bi naa yokkal la diine inna diina inda l'islam lu tax yàlla wàcce ko nag innaha nazalat lama daat al yahudu wa nasara ni annahu la diina afdalu min diini nasraniya yàlla mu wàcc tax mu wàcce laay ji ba yahuud yeeg nasraan yi ni amul diine joo xam ne moo gën a gëm moo gën a wér moo gën diine nasraniya ci la yàlla wàcce laaya ji nag ni inna diina inda allahi l'islam waaw lu tax Uhud nekk fii yeneen doj nekk fii Muhammad dem ca Xiraa dafa jaamu te bàyyi doj yi ci des lu tax ñetti jaamu la ibadatul alxalwatu wa taxannusu wa nadru ila alkaabati comme Xiraa moo janoo kaaba ga janoo kaaba gi muy janoo kaaba ga jaamu yàlla la jaamu gi nag jaamu yàlla la wéet gi itam jaamu yàlla la moo tax muy ni salaasa ibadatin alxalwatu wa taxannusu wa nadru ila alkaabati jëmu wéet gi jaamu la jëmu jaamu gi jaamu la daje kaaba gi di ko xool itam xoolam di feex ci kaaba gi kooku itam jaamu yàlla la loolu moo tax mu Xiraa moom rek a jege kaaba ga ruuxul qudsi lam yanami almuqaddas almutahharu min adnaasi albashariya mooy Jibril alayhi salaam rek mooy boo dëgg mooy Jibril alayhi salaam wa taabuduhu nag qiila bi zikri wa qiila bil fikri wa taabuduhu qabla nubuwwati kaana bi shariati Ibrahima alayhi salaatu wa salaam waaw jaamu ga mu doon jaamu ci xaaru Xiraa jaamu sëg ak siggalaam am lan la xiila bi zikri wa xiila bil fikri jaamu ga da doon tudd mu doon tudd la ak xalam waaye këpp-këpp ak jóg su jóot ak yooyu ak ba àggagul mu ne wa taabuduhu xiila bi zikri wa xiila bi fikri wa taabuduhu qabla nubuwwati nag jaamu nga doon jaamu ko njëkk la ko yàlla yónnee mi ngi ko jaamoo ci shariat Ibrahima alayhi salaatu wasalaam rek boobu ci shariat Ibrahima rek an ittabi millata Ibrahima hanifan
قال تعالى واتبع ملة إبراهيم حنيفا أي شريعته ومن اتباع النبي اتباعه في الأصول وأقعد التوحيد فرسول الله أمر باتباع من تقدم من الأنبياء في التوحيد لأنهم مشتركون فيه قال تعالى شرع لكم من الدين ما وصي به نوح والذي أوحينا إليكم ما وصينا إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين نغا توب دين سبا إبراهيم حنيفا من كم دال جنگ أي شريعته ومن اتباع النبي اتباعه في الأصول وأقعد التوحيد نك وما تخصيص المولانا هؤلاء المذكورين بذكري شرع لكم من الدين ما وصي به نوح والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين لتخ توخل آدم وخل ينين وأما تخصيص المولى هؤلاء المذكورين بذكري فإنهم أكابر أنبيائي وأولو العزم وأصحاب الشرائع المعظمة المجددة وكان كل من هؤلاء الرسل له شرع جديد وما من أداهم من الرسل إنما كان يبعث بتبليغ شرع إبراهيم وكذا ما بين موسى وعيسى بعثوا بتبليغ شرع موسى وإنما لم يذكر من قبلهم لأنه لم يكن قبل نوح أحكام مشروعة لأن آدم عليه السلام كان شرعه التوحيد ومسائل المعاش واستمر ذلك الأمر إلى نوح فبعثه الله بتحريم الأمهات والبنات والأخوات ووظف عليه واجبات ووضع له ديانات نينا بوغيسي يالا نيكو digal naa la wayu naa la digal la nga topp yoon si yàlla noox shari'am lay ni ak Ibrahima ak Muusa ak Isa an ma wax ni aqimu diin an wax ma xafafak anu nangam daal dana feebar daal هؤلاء رسل جديد وأمامنا على boo gisee mu tudd ñii nag ci yonent yi ñoom ñoo leen ulul azmi di asaabu sharaa ñooy woom yooni sharia wa kaana kullu min haulaai rusuli lahu shar'un jadidun ñoom ñëpp kenn ku nekk am nga ci sharia bu yees yoon wu yees wa ma man adaahu min rusuli nag innama kaana yubasu bi tabliigi shari Ibrahima ci topp yoonu Ibrahima jotoo sharaam wa kada min bayni Muusa wa Isa bu'isoo bi tabliigi shari Muusa diggante Muusa ak Isa yónni nañ leen ñu jotoo sharia Muusa wa lam yasir qabla min li'annahu lam yakun qabla Nuuhin ahkaamun mashruu'atun nga ne waaw lu jëkk Noox nag ñu ni booba amul benn sharia bu ko jiitu woon ne xam ne ana Adama alayhi salaam kaana shari'u tawxiid rek moo doon shari'am wa masaalih al-ma'aash ak yéwénal nañu dund gu baax wa stamala daalika al-amru ilaa Noox loolu mooy wéy di ñëw ba Noox ñëw moom itam ñu yónni ko ci tahriimul ummahaati wal banaati moom lañ ko sartandi ko bu kenn takk sa ndey bu kenn takk sa doom ju jigéen bu kenn takk ko bokkal ndey ak baay moom yooyu lañ ko santoon ma la doon wattu توحش قبل الوحي قادة ربه ولم يله يعني إله شغوله توحش قبل الوحي قادة ربه ولم يله عن الإله شغوله توحش قبل الوحي قادة ربه ولم يلهي عن إله ويدعونا إلى الدين جملة فمن لم يجب دعواه فهو ذليل فصلوا على المختار فصلوا على المختار رفوس مواهبا من الله في الدهر نبه فيه جزا الله قوما سابقين إجابة
هم أسد عند لقاء علول جزى الله قوما سابقين إجابة هم أسد عند لقاء علول sama waxaat na ci haaja qalbi نتوحش قبل الوحي قانة ربه ولم يلهي عن الإله شغوله توحش جعلنا قبل الوحي دق وحيوغا قانة ربه من مجام بروم ولم يلهي تسحلا لكو شغول بين سحلا عن الإله ولسي الله أتانا ويدعونا إلى الدين جملة فمن لم يجب دعواه فهو ذليل أتانا ذكر لنا محمد ويدعونا موونو جملة إلى الدين فمن كيف كو خمنا ني لم يجب ويول دعوه هو محمد صلى الله عليه وسلم هو مذلل أجل صرخ له كون ينيب فصلوا على مختاري اللهم صل فصم مواعظان من الله في الدهرين فهو وفيلا كل ينيب لم يكن فصلوا لين جلي على المختار تكون تارك صل على سيدنا محمد الفتح لما أغلق والقادم لما سبق الناس الحق الحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى فستم ngeen laq fustum ngeen tuuf mawaahiban ay may mi lay ma tukka ci yàlla fi daareeri ci àdduna alaaxira yàlla na ko yàlla boole defal jazaa allahu qawman saabiqiina ijaabatan hum usuduna inda liqaa'i udulu jazaa yàlla na fay allahu yàlla qawman aw nit saabiqiina ñi nga xam ne ñoo woon jiitu woon ijaabatan ci nangu moo tax nangu cëru nga nañ ko waxeeti jël na ci ru bañ moo nangu jël na cëru bañ jasal yaa xaw man saabiqiina ijaabatan hum ñoom nag usul ñooy gaay gaay ne ya udulu ñu di way maandu indi la xay fas daje sama waay loo teg وقته لبلوغ الجد قائلا فقر وقال له ماذا من نفون على نبي وعليهم كرر الغاتمات يقول اقرا باسم ربك انت الختم النون على نبي وعليهم اجمعين سلام ربنا دائما وقته لبلوغ الجد قائله فأرى له وقال له ما ذاك من نظمي وقته لبلوغ الجهد قائله فقرأ وقال له ما ذاك من نظمي إذ كرر الخط مرات يقول له اقرأ باسم ربك أنت الخاتم النظمي وقته بس نكو وقته مقنكو موم جبريل لبلوغ الجهد بمحمد dajeg coono xaa ilahu bi moom nekkam daa ji wax ko ni ko faqra jàngal wa xaala te wax Muhammad lahoo ñeel Jibril maa daaka deet loolu nga may sande ma jàngal mi nuusi mbokk sama aada waaye iskarara ba baamaal xatta nag bés nga man raatin ay yoon yaqulu la wax lahoo ñeel ko iqra la nga jàng bismi rabbika anta yow kat alxaatimu nudimi yaa aji mottali ràngu yonante yi waaye nag jublu ci بس كسي لأن جبريل في حقيقة لم يكن على صورة الحقيقة التي تتجلى له بها عند سيد المنتهى واو جبريل بمو ñëw ci xaaru Xiraa di wax Muhammad na nga jàng waa booba ban melo la amee melo Jibril laaf mu nekk moo dàq jaman moo dàq wul su jamono bu amul wul su jamono lu ko dàq laax mu ne moo ko dàq moo tax ba mu nee Muhammad bu ko Muhammad ne dama bëgg a wal ma di nga mel mu ne ko ah
te nga ma bàyyi ci nii rek mu ne ko duma la ci bàyyee man ma ni nga mel Jibril commencé soppi ko rek Muhammad xam Jibril delluwaat dama meloon dekk nit fu woon ko bës ko ni ko lii taxoon may wax nag ma balaax moo tax mu ne yàlla Jibril fi xaali xatti lam yakun ala surati alxaqiqati allati tatajalla lahu biha inda sidrati muntaha la ilaha illallah moo tax yàlla sama papa daana wax ne yàlla ku ko ragalu da ngaa ñàkk jom waaye bindee loo ragal de yàlla ku ko ragalu da ngaa ñàkk jom ndax bindee loo ragal dajale gaynde si bi ci yoon waxat rek nga jóge fee mu jóge fii moom gaynde si bi da nga del te gannaaw ba ca ndaala de man yi dafa am ñaari gaynde yu ñëwoon ci benn mbàllu cuubu waa benn góor benn ndaw buy suuf ñaari gaynde ñëw boobu ci mbànd yi ah soxna si ñëw nag gis gaynde yi dafa ni ay xar lañoo wala leneen mu waa ko ñëw ni sa jëkkër kat ñaari mbaama nga fële ca mbànd ya ca cuubu ga te dañ koy toj mu ni ñaari mbaam ay ca nu dem dañar ba nu joox ci gaynde yi di deltu gannaaw ba toj mbànd ya fekk bi ki ñëwee bi jaba ji ñëwee bëgg a dóor gaynde yi xamul gaynde gu jigéen gindi ko waa kii dafa lay fonto mu ne ko déedéet fonto dafa ma xamul waaye ba baay bi ñëwee nit ñu ni gis ko muy gaynde muy del te gannaaw di del te gannaaw ba toñ bànd ya moo tax mu ni nag est-ce que ataahu jibril alayhi salaam fii laylati sabti suma fii laylati al ahadi wa xaatabahu bi risalati fi yawmi lisnayni guddi gaawu ak guddi dimanche ñoom ñaar la ñëwandoo wa xaatabahu bi risalati nag fi yawmi lisnayni nag dafa jëkk a ñëw guddi samedi ñëw guddi dimanche ba guddi altine nag mu soog ko wax nag li ko tax a jóg te mooy yónnente gi ko yàlla yónni bu mu ko gisee nag wa aaba مرتعدا مما يرى فزعا وقائلا سمعني تفوخمني على النبي وعليهم أجمعين سلام ربنا دائما خلف زمان لا تكيم على النبي وعليهم أجمعين سلام ربنا دائما مرتعدا مما يرى فزعا وخائلا زملوني ترفع غممي خديجة سكنت بالقلب خائلة لم يخزك الله في الدارين لا تكمي وآب دلنا محمد مرتعدا داجي له مما غير لا يرى جسنك فزعا بلوم لكم داجي تيب وخائل بلوم لكم داجي وخ يتحال وآبا دل متعد ميروم نكم داجي لوخ ما غير لا يرا غيس نكو فاسيال ميروم نكم داجي تيت وخائل ميروم نكم داجي واخ زميلوني دكوس لين ما زميلوني سانغلين ما ترفو ngeen yëkëti xawmi sama tiit mu melni ku sibure rek du lox waye bo gis ci laaj ba ngeen ni mayra fasian
وخائلا يب تعدد حاله تعدد الآل وذو الحال انفرد كسرت فردا خائما قهر الأسد مسي جسم متتا مشتق صفة جال ميور ظرف مصدر تعدد تأكد شاج مالك موشي جن واي مسي جسم متتا ميم مشتق ساس صفة صفة جاء زيد راكبا جاء المجرور فخرج على قومه في زينته أجزاكم الله خيرا أكوصل يا إله إله وسيم بدل أنا يب جاء المجرور حال لنيو تعدد اللي محال وذو الحال بلا مع الانفراد ديوت كسيت نكو دخنا فردا من دون خائفا بما يلقال خير الأسد مرسل أجمعين مما يرى فزعا خائف مدما خديجة سكنت بالقلب خائلة لم يخزك الله في الدارين لا تهمي خديجة نك بمدكي تيت ci xaaru Hira gis Jibril guddi samedi guddi dimanche ba guddi altine mu soo ko waxee xew mu tiit nag dikk na xam loolu ma su ko yëg dikk rek ne nañu ma sàng di lox ni kat dafa am lu ma tiital ci àll ba te xaw ma rab la xaw ma lan la xaw ma gaynde la xaw ma lan la daal di ni dafa ñëw rek mboq ma ni ma jàngal ma ne ko du mën ma jàng mu mboqati ma na ngeen ma sàng Xadija nag sakanat moo dal nag bil xal bi xaa ilati mi loolu ne ko laaj wax ni ko lam jox si ka du la toroxal mukk la yàlla fi daare ni laa tekki mul jàq lu tax innaka tasiru rahima wa tasdiqu lxadisa wa taxmilu kalla wa taxri dayfa wa tuin ala nawabi lxaq wa quyita bilxaq li ana takunu fihi tudaa fi baatil yow bu jàq ndax li nga di ittewoo ku ko ittewoo mel noonu yàlla du la toroxal mukk ndax yaay jokk bokk gi yaay sadax ñu amoon ñi yaay yenn coono nit ñi yaay teral gan ñi yaay ñu dimbale ci dëgg na nga bàyyi nag am naa sama càmmeñ bu ñu wax war xata جاءت لورقة تحكي ما رواه لها وقال ناموس موسى كيف بتسير على نبي وعليهم أجمعين سلام ربنا دائما خليفة الزمان يا ليتني كنت فيها سالما وكنت حيا لدى الإخراج إذا على نبي وعليهم أجمعين سلام رب العالمين ابن أسد ابن أبو زيد ابن قصيد ابن عمار بن خديجة دوم بدر خديجة لا دوم ديار ورقة بن نوفل ابن أسد ابن عبد زيد ابن خصوصي وابن عم خديجة تحكي بكونك ما رواه لا تحكي بكونك لمم خديجة ما رواه رسول الله يقول بالله وخانا تتنبغ مورخة نكون ناموس موسى وقال هذا ناموس موسى سكر يمثل موسى ومن يكون تنو جبريل من ركض والكتاب يسمونه ناموس الأكبر من جبريل ناموس موسى من جبريل والكتاب يسمونه